ngi nuyu njaboot bi yëpp di la nuyu itam ci turu famille bi yëpp di la nuyu ci turu taalibe yi yëpp di leen nuyu ci turu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fa bàyyi ñëwuñ ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di sant bu baax Cheikh Jim Cissé ak Cheikh Abdoulaye Gueye ci sa kanam ci liggéey bu rafet bu nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax fan wu gudd ak wér. amiin yaa rabbi. suñu tànk tey nag imaam tànk yoo xam ne yu yàgg la ndax yonent bi dafay wax yaa ma ko gën a xam laa tuxta udda bi ka fa yëtullah nooraka bul dagg mukk sa kólle rek bàyyi boo ko defee yàlla fay sa leer te Cheikh Abdoulaye Ndiaye yàlla dafa def mu jokkoon fii nekk ak sa waajur damay wax ne suñu kër ñetti lijaasa ñoo fa nekk waaye benn bi rek mooy dox lijaasa bu njëkk bi mooy bi jógee ci Layen Fatim jaar ci Jibel Faana jaar ci Ablaye Ndiaye ñëw ci Serigne Ji beneen lijaasa bi mooy lijaasa bi jógee ci Seydi Hadji Malick jaar ci maam Abdou Aziz Dabakh jaar ci loxo sëñ Ablaye Ndiaye jaar ci loxo sëñ Ji sama papa nag bi muy ñëw Kaymoor 1973 la ñëw Kaymoor boobu Serigne Ji juróom-ñetti at la am bi mu ñëwee 1973 fekkoon na mu nekk Tiwaawan 1974 ba 1975 bi Cheikh Ibrahima nelaw ci la def listixaar ne fu muy dénkaane njabootam ci lañ ko won pays bi mu jóg di fi ñëw bi mu ñëwee fekk bàyyi di waaj di tukki Alaaji moo caat na ko Baye Niass de nee na day tukki te takk na bagage ba pare waaye boole na la ak Seydi Ali Cissé bàyyi ko boole ak sa waajur bi mu ñëwee Seydi Ali Cissé moo bind ci loxoom askaaru tarbiya jox ko suma bàyyi moo bind ci loxoom maanaam mboolem tariqa bi ni muy doxee li jaasa jox ko ci boppam sama bàyyi faslanteeg moom Medina gii jëflante na fi ku ne ndax loolu luñ ne ne gune am na luñ ci xam kilifa yu bari daan nañ ko dugguloo xalwa daan nañ ko ñaanloo ku miinoon kër Alaaji Abdoulaye Niass la waaye kóllëre mag sa bàyyi mos ta nekk kóllëre goo xam ne daf ko yoxamat loolu moo tax bi sa waajur génnee àdduna mu gàddu Serigne Jim ànd ak moom ñëw ci kër Alaaji Mor Thiam keroog bi muy ñëw benn ganaar gu xonk la am ndax booba xam nga Saalum mel man yu bëri ak ñaar téeméer moom la gàddu bi mu ñëw ànd ak Alaaji Mor Thiam ñëw ba ci tànk Imam Assane mu ne ko man de Baye Niass moo ma boole woon ak Seydi Ali Cissé sa bàyyi ma kóllëre wanteeg moom di demlanteeg moom di dikkalanteeg moom ñii ma jaxasoo fii yëpp muy Pa Thierno Assane dem ak ñëpp ci turu yàlla lañ daan waxtaan waaye sa bàyyi moo doon sama sëriñ comme dem na te xam naa ne danaa ko fekk te njaboot gaa ngi nii kii mooy sama taaw mu joxoon ko Serigne Jim ne ko damaa bëggoon kóllëre googu bàyyi boole ñu ma beesal ko Seydi Ali Cissé nangul ko loola Cheikh Imam Cissé Imam Assane nangul ko loola kóllëre mag imam ku ne xam na ko Serigne bi dañ daan wax ñu bari sax dañ daan wax ne moom gëmul ku dul Imam Assane ndax ci imam rek amul beneen jubluwaay bu addiyee jotee muy joxe dana jox doomu bàyyi ñëpp waaye dafay wax ne si Imam Assane mooy sama Serigne ndax moom la ko bàyyeen boole ko moom itamit ànd nañoo ak moom di dem kër imam man ci mahad bii fi laa defee sama saalisi ibtidaaiya loolu moom moo ma fi indi woon jox ma imam ma ne jàng fi man ak Jamal ñu nekk fi kóllëre googu di dem ba imam génn àdduna mu jël léppam xeesal ko ci yow njaboot bi jël léppam xeesal ko ci yow mu ñemaloo ñu la lool ñu ñeme la yàlla nag def cofeel man sama digganteeg yow cofeel goo xam ne yàlla moo ko def te yàlla rek tax te yàlla rek laa koy seedaloo nga téye ma téye goo xam ne it yàlla rek moo tax te yàlla rek laa koy seedaloo loolu ak sant yàlla la ñu ne ci loolu mu am ci mbégte ak kontaante ba yàlla def mu génn àdduna kër ga nag waxtaan nañ ba déggoo ci kàddu ndax xam nga kër bu fa kilifa jógee faaw saytaane yi lu ne dana jóg waaye mën nañu tuqaalul kër gi saabul waaw kay loolu la waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne ñi fi nañ ñëpp moom moo leen yar ndax damay wax ne dootoo dégg kër Ablaye Ndiaye te sëñ Jim ngay dégg li ko waral mooy Serigne Jim moo yar njaboot gépp ñun ñëpp mooy suñu baay ndax moom lañ xam bi suñu baay di génn àdduna booba xale lañ 92 mu yar ñu yar bu rafet nag teg ñu ci yoon ba manqué wuñ dara lépp lu ko waroon mu def ko yàlla def it mu am njaboot boo xam ne njaboot ak boppam lañ ñoom it njaboot bi yemuñ ci njaboot waaye taalibe lañ su ko defee kër gi bi ñu waxtaanee ba juboo xam ci genn kaddu donte réeroo mosta am ñu ne kilifa kat du ñàkk ci kër mooy kër dana am kilifa nag baat lay doon du ci daraja lañ koy tànn du ci xam-xam lañ koy tànn du ci alal lañ koy tànn dañ naan kilifa ki mag ci kër gi mooy kilifa ki mag ci kër gi gannaaw Serigne Jim mooy sëñ Xaadim yi mooy mag kon kaddu kër gi ci loxoom la nekk ndax moo mag ci kër gi ñaari bi ci déggee mooy Serigne Jim bànqaas la woon boo xam ne lépp lu caru ci moom loola faw mu am saxuwaay ak sampuwaay ndax tamit maanaam ngëne la loo xam ne kenn mënu koo weddi te kenn mënu koo suul mu bàyyi fi doomam tuddee ko suñu baay muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye mii kii suñu baay la
waaye tamit dëgg-dëgg suñ doom la suñ bàyyi la suñ doom ndax suñ bàyyi lañ ko tuddee suñ doom la mu toog ca kër ga toogin wu rafet na fa bàyyam tooge woon di koy ñaanal yàlla it lépp loo xam ne wërsëg bu daan tegee ci loxo bàyyam la yàlla may ko ko sémbu ya nga xam ne bàyyam ko sémbu lépp lu mu ca mën a lu mu ca bëgg a àggal yàlla may ko mu àggale waaye ñuy sàkku it xeesal suñu kóllëre ci yow dala war na la ñëw nañ ñëw goo xam ne nag ñëwoon nañ démb waaye ñëwaat nañ ñëw bu bees te ko Oustaz Cheikh Jim si sa waxee takk nañ suñu lépp jox la ko sëñ Mansour Ndiaye mii moom waajuram Souley Ndiaye ak suma baay ñoo bokk benn yaay muy Aada Yacine si Abdoulaye Guèye mii yaayam ak suma baay ñoo bokk benn yaay mu nekk ci kër ga Jim Cissé mii Alima Yacine ak Aada Yacine la ci Alima Yacine la bokk mu nekk ci kër ga kon ñun ñëpp benn la Pape Diallo rakkam la ñun ñëpp njaboot gaa ngi nii ñu ñëw nag jël lépp teg ko sa loxo xamal la ne la bis ni ki tey mboolem lijaasa bu ñu xamoon muy doxit dañ koy teg ci suuf ne la yow yaay joxewaat ndigal soo joxewaatee ndigal ci lijaasa yi doxaat lépp loo digle bëgg pare nañ pour def ko loo tere pare nañ pour bàyyi ko ci njaboot bi lañ bokk ndax yow la ñu sëñ Jim joxoñ te itam yow la ñu suñ bàyyi joxoñoon ndax suñ bàyyi sëñ Jim la joxoñoon sa waaj kon yoon waa ngi noonu yal na yàlla jéggal ñu yal na fi yàlla yàgg barke yonent bi alayhi salaam